di jaajeufal vraiment population bi bala dara di sante suñu borom ndax demb lañ fi ñew seigne muntaha mbacke yalla na fi yagg te wër dalal ñu seigne bass dalal ñu ñu and ak tam ñi nga xamne ñom lañu mësa dégg set denk set setalu Touba faaw nak ñu wax ko Touba mom dafa jitu ci lepp luy setal surtout bu magal gi di deggmal sé population bi ku leen gis xamne ñu ngi défar ak gëna setal ak yoyu donc dañ ci am mbekté tay ñew jokku ci lolu à travers journée cette setal bi nga xamné président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre ñoko naal ba nopi santu ñu djégé ci population yi liñ ci djublu moy nañu fexé ba gox goxati askani ak quartier yi del mbir mi def ko seen yefi bop ndax buñ ko defé seen yefi bop lu ben nit ñaar ñoko ko mën lu ab gouvernement di mën aw askan ko ko dakk bu askan wi yeb jugé kenn ku nek fa nga dëkk and ak say wa koñ and ak sa chef de quartier and ak sa wa sa police sa gouverneur sa préfet fouté ko dubbu ci dëkk bi défar ko yaakaar na né résultat biñ mëna am ci lolu mënuñ ko am ci budé lenen la donc loloy nal gi lolu lañ ci djublu ni ñu santé ko suñu borom tay lima gis ci mobilisation ñoy ngi yaakaar né de plus en plus sénégalais yi ñu ngi approprié wu moy manam ñu ngi nangu ak doxal journée bi nga xamné ñu koy lan xam nga cette setal bi dañ ko def ci cadre question inondation bi passé thème bobu la won tay tam bobu lañ jëlat liñ ci djublu moy xam nañ né bari na buñ waxé inondation rek soit nit ñe dëkk fuñ warul dëkk wala infrastructure yi manqué wala nit ñi dal di fatte canalisation yi généralement ñett yoy la té ndamadu ku ko xam xamné am nañ jafé jafé inondation biñu yexé rek dañu dem xol canal bo xamné tay ñu ngi koy jema sékki pour que ndox mi mëna jall lolo wundu tay ñu ñëw fi gëna ñaax nit ñi ci ñu xamné ndamatu dañu wara gëna bayyi xel ci conséquences comportement nit ñi ci lim mëna jural ci aw ay ak jafé jafé lolo donon tank yi ñu tan ndamatu né dañ ci commencé ñëw xol saytu and ak nit ñi wan leen né liggéey bi ñu wossé tam ñoo dañ ci and ak ñom and sa ñom bu baaxa baax def gënaaw ku ñu santé yalla ji li ci yenenti sallallahu alayhi wasallam sant saytu khadim rasul xana di am mbekté mu re rek ci opération bi nga xamné mom lañuy def ndax li wolof di wax ndibal na ci fekk loxol borom donc dekk bi mom ne ko monsieur le ministre waxe ay jambar lañu waye gannaaw bu ñu santé président de la république Bassirou Diomaye Faye bi nga xamné mo initier li ak premier ministre sant ko l'ensemble de gouvernement bi donc ak autorité ñu dem ci gox yi ak gox goxaat yi di liggéey bu melni ndax gis ngeen ni mbolo mi génné lolu nak suñu ko defé lolu mo li ni ko monsieur le ministre waxe mo meuna defal rew am rew ab état day and ak population bi ñepp kenn ko ci nek def li nga man manam bokku ñu bokku idée ci défar bu ko défé dina bax di sant bu baax baax monsieur le ministre mi nga xamné dembu ba légui mi ngi fi avant ñuy def lancement bi mu def wishit xol li xew ba paré dem ci kilifa yi waxtaan ak ñom xamal leen liko taxa jox and ak équipe bi mu and ak yépp and ak population bi and ak kilifa yi ba paré jëbël matériel bu am solo aussi donc and ak kilifa yi manam ñu dem ci sérigne bi dem ci porte parole ñew ci population bi ñew ci responsable ak association yi indi matériel bo xamné ni da matériel da na fi ñew mais lim fi indi musu fi ñew équipement ci petit matériel bi fi indi digënté brouette tel rato manam équipement bi nga xamné mom lañuy jëfëndiko pour mëna sétal de pour mëna ubbi canal yi pour réussir mëna nettoyer réseau assainissement bi donc lim fi indi musu fi ñew lu ni toll lool nak il faut que ñu remercier ko ci sante ci gouvernement bi sante aussi population bi muy association yi muy surtout association de choni rawatina gox yi nga xamné ñoo gëna indoné muy ndamatu kërñang ngelemu ngiraneen ak gédé ñom ñepp genn nañ ak délégué de quartier yi ak kilifa yépp genn nañ ak honorable député yi sous préfet maire yi ñepp genn kenn bayilu ak association yi ñepp ñew nañ donc loolu vraiment ñepp ko and nek and ak ministre bi ñuy def opération bi joggé nañ ci juma ji ñi ngi fi ndamatu buñ fa joggé dañu dem marché okas yeneen équipe yi ñi ngi gédé def na né loolu lu am solo moy li ñuy def rek sensibiliser population nit loko intégré mu bayyi ci xel defena ni ñu génné ci premier sour bi
deuxième jour bi tay ñu génné ko ni té population bo bép génn lolu moy premier sensibiliser bi leen di sensibiliser ndax ku yendu ci naaju xol liggéey bi nit ñi liggéey bu ëllegé bo démé ba tok sa kër wala sa koñ da nga bayyi xel ci li nga yendu ba ñaari fan yi ak li ñu santané da nga ko gëna bayyi xel motax la opération bi amna solo mais dafa nek sensibilisation bu am solo donc ñuy remercier bu wax ministre bi diko sant diko rem ci taxawal bi parce que aussi li mu def ñew futti ko and ak ñu nek ci terrain bi and ak wa passif gep ak population bi association yi ko fim ne xolal goor ak jigen mak ak ndaw ñepp genn ñu and ci liguey bi def naane lolu lu am solo la man la mbacke ndjay chef de quartier ndamatu 1 légui nak dama fay représenter li nga xamne moy chef de quartier yeneen yi dess ñi ngi fi ci son ginaaw amna ño xamne ñi ngi ñew nek ci liguey ba li nga xamne mom lañu wax moy sante sante yalla bu baakha ba ndax dafa melni ñun li lañ doon wër yag nañu gis nak dekk bi lu ne ñew na fi waye jëmmi ndamatu mom ñu taxé bako ni mom nang ko doko gis ñun chef de quartier ak gulet lu bess lo mana liñ ci sante nak dañ koy waxale santale ko malgré comme Touba lepp Touba lañu liggéeyal Serigne Touba lañu liggéeyal waye nak bi nak tay dafa am lu ci soppi ko lo xamne amu ci won ci ñun ndax président bi nga xamne mom mo falu tay ñun dañu bokkon ni kon jappalé and ak Serigne Cheikh Diorom yi ba li xew tay yalla dogal gënaay loolu mo xew ci ak agaym li ñu amé li kon dañ ci sante président de la république sante ci premier ministre way sante ci Serigne Moussa mi nga xamne mo tayou tay taxaw diko ñaanal baax baax xam nañ ak taxawayam nak bo xamne mi ngi koy taxaw ci Touba wala Sénégal gep lañu gis waye nak yene mom xam nañ fu mu tollu japp nañ ne li nga xamne bëgg nako bu ko amé lepp dañ réussir ci biir Touba wala ci biir Sénégal gep légui ñoo ngi sante ci touru CB quartier yi mbolém ko xamné mi ngi fi taxaw président mi ngi doon wax légui ni monsieur le maire Seigne Abdoulaye Ka ñoo ngi koy sante bu baaxa baax diko ñaanal mana li nga xamné mom dafa am lo xamné doole aggu fa waye nak li ministre bi taxaw tay ji yakana bu fekke da fay taxaw tay dana tax ba mom li nga xamne mom dana ko beug wala dana ko meuna am ba ñepp man ko am taxaw continuer gëna taxaw wat ma japp ci njabot gi te fi lañ koy waxe waye ñing ko waxi nak pour ñu baye lepp lo xamne day andi lo xamne ci biir canal yi day da koy taxawal da koy sekkal da koy sekk ba nga xamne ndox bi wara jall lool nak mom li mu andi tay ci ay bagage yapp ñu ne dana jappalé ba niñ ko bëgg ñu amé ko nonu ndax amunu ko won nonu association yi fi nek xam nañ mu bax na bëgg nañu liggéey waye nak am ay matériel yo xamné yiñ mëna liggéey ba liñ bëgg ñu am ko loolu dana jafé waaw loolu motax il faut ñu sant leen ñom association yi fi nek légui nak lu mëna xew ak lu guddu gatt sant dal ñing koy def ci tourisme de quartier yi yépp nak mëna bay wuñ kenn acha mbokki info 7 ñu ngi ak directeur Mamadou Lamine Barlo mom nak bokkon ci ñi nga xamne ñoo jité won campagne bi fi ci département bu Mbacké rawat na commune bu Touba mom nak ñu nominé ko bu yagul dara tay di deuxième journée 7 satal bi nga xamne président moko initier ñu nek ak mom fi ci Touba ñu bayiko mu délu ci bis bi nga xamne ñu ko amal monsieur le directeur ñu leen jërëjëf di nuyu wa Touba yépp nuyu wa Sénégal yépp di am mbékté nak téw fi ndax président de la république dafa wote ay journée 7 satal mu am ñaagan bu reuy mu nek ci ginnaw wax sénégalais yi né liñ momal suñu bokk ñoko defal suñu bokk dekk way bokk ci cadre de vie bokk ci fu melni Touba nak ak dekk yu bari ci Sénégal am problème assainissement am problème inondation amana inshallah rabbi le président Bassirou Diomaye Faye lim digon sénégalais li nga def moy fexé ba liggéey leen ma nga xam assainissement dinañ kam ak yenen waye nak nawet bi mi ngi suñu kaw liñ man moy joyanté fexé ba bu tan bu ñëwé mu bañu dis ci population yi tam yi ñu jël nak ci sept satali diñ ko jëmele ci walu assainissement fi ci ndamatu nak nek zone bo xamne ci biir Touba ñepp xamé nañ ko ta ñepp xamé nañ ko ndox rawatene li wër hôpital bi mo tay ñu def suñu choix ñew fi fexé ba nettoyer bu baax dindi salté yi nit ñew ci defal ko seen bop tax bu ko defal seen bop aussi dañ xamné fi ñom seen yëf la wër ñu ka takal waye tamit sensibiliser leen ci li nga xamné amana wala ñu wara def entretien ci canalisation yi muy engagement xamné nak ñepp té nañ ci muy le préfet muy le ministre muy les députés mais également ñi nga xamné ay militants way tamit nek ay population Touba am yéene ci li ñu def téw nañ ci muy mbékté mu réré ñu nominé la lu yagul dara tay ji ni biñ la nominé ak légui gisunu la fan nga nekkon ak sa nomination VS bobu lay wax askanu Touba lan lañuy xaar ah xana nek di installation rek ndax nomination responsabilité té buñ la yobbo ci bëru buñ la liggéey lo bala nga liggéey na fo nga xol la fa nek ci yitt yoy lañ nek rek mais lepp rek sénégalais ñoo tax ñu nek inshallah merci beaucoup jërëjëf